donc sénégalais dañoo yàkkamti nañu xaar bientôt ana nan nga gisee dilemme boobu si ñuy woote jubal jubanti ba pare y a les urgences yi nga xam ne ñooy xaar sénégalais te boobu ba léegi nit ñi gisaguñu seen bopp. waaw d'abord man dama leen di encore une fois je ne suis pas très catégorique avec eux. Même si nous avons fait 8 mois 7 voire 8 mois yoo xamante ne ni il n'y a pas un très grand changement. Là ils ont l'ambition. am nañ ambition bi. te am nañ gëm-gëm bi. peut-être nag des fois dara mun nga programmer bëggee nii yàlla bëggee ko la de faussement day am. damay faussé wu si benn affaire peut-être loolu moo leen dal. mais en ce qui concerne jubal jubanti pour man li ko gën a xaw a retarder mooy le fait qu'il se concentre sur li nga xamante ni moom lañ gis. jubal jubanti par exemple ils ont fait appel à des candidatures pour des postes bien déterminés. Ils ont fait des audits pour génne li nga xamante ne moom ay yenn manquement yi nga xam ne am na. pour man boo demee nga ne 6 faa mu audité ko parce que wóolu ma ko ci place bi mu nekkoon dem nga bëgg ci ay failles yëkkati ko nga teg ko ci loxo concerné bi le procureur nga fexe 6 jógee foofu nga teg te keneen ñu avancé à la place de ma toogaat wëññeekuwaat génn naan 6 de fi mu nekkoon. di ko def bu fa daan toog da doon toog ak 1 milliard da doon toog ak 100 millions da doon toog ak lii. pour moi nous ne devons plus s'attarder à ça fexe nañ 6 jóg. Il y a des problèmes plus urgents yoo xamante ni ñu ngi taxaw ñu xaar j'ai l'habitude de le dire. instant bi gis nga ko. les étudiants n'arrêtent pas de revendiquer leur bourse. Le problème du transport. Le problème la cherté de la vie est très chère en ce moment. yooyu noonu yëpp ce sont des questions urgentes yoo xamante ni ça nécessite des réponses donc pour ñu continuer ci yoon jubal jubanti bi ils sont en train de faire un très bon travail. mais nañ concentré aussi li nga xamante ni moom lañ diggante ak gars yi ba nga xamante ni dañ leen ci génne man loolu laa ci xalaat. gis nga su nekkul loolu nous allons continuer à sombrer si li nga xamante ni moom lañ nekk. te loolu noonu gënul si ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi mais gënul si ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor gouvernement yi. parce que caalit mun na am caalit bu amee du baax ci ñoom parce que bu ñu fàtte ne aussi j'ai l'habitude de le rappeler nous nous sommes battus pour ce que ñoom ñu ñëw génn ñu si situation yi ñu nekkoon. donc bu ñu yeggee ñoom toog nañ ba bëgg a def 1 an te situation yi noonu ça reste toujours peut-être buñ caalitee mun na demee neneen loo xamante ni peut-être mënoon na ko bañ a demee. et moo tax man damay suggérer à ce que bu ñu demee ba nga xamante ne ni am nañ liñ soxla. au lieu ñu concentrer aussi def ay sorties def nañ lii lañ fa feex lii moo fa manqué diw nii la mel. diw dafa lekk lii diw dafa lekk lee diw dafa naan lee. il faut que ñu concentrer aussi li nga xamante ne moom mooy gën a avancer. en ce qui concerne loolu il y a la presse doit s'en charger. presse bi def li mu war a def. ñi nga xam ne ñoo ko war a wax ko. mais il y a des problèmes administratifs yoo xamante ni pour man ñoo gën a urgent à ce que ñoom si seen bopp ñu génnaat taxaw naan ñoom ñoo koy wax. am na ñu ko war a wax ñoom nañ dem concentré aussi leneen sinon on va continuer à perdre beaucoup de temps. Certains disent que ñoom dañoo yàkkamti lool comme ni nga ko waxee parce que on a vu que l'ancien régime yi nga xam ne amoon nañ fi 12 ans on a vu le fameux Mimé ngi ñëw ancien ministre de la justice donc trafic des biens mal acquis yi ñu toppoon que ñoom Karim Wade ñoom Awa Koudou comme ni nga koy waxee. est-ce que nekkul tamit si même rythme boobu ñoom dafa mel ni loolu moo leen xaw a nax d'après donc ni nga ko waxee à la place de jubal parce que on a dit un premier ministre bu génn wax ni ñi fi nekkoon ancien ministre des finances wala président wala ancien premier ministre donc ñoom ils ont menti aux Sénégalais d'après moom ni mu ko waxee donc dañoo nax Sénégalais donc est-ce que ñoom tamit jàpp nañu donc foog ñu lijjanti loolu pare soo ko jub si li nga xam ne moom mooy nécessité. waaw mais xam nga wax nga ko nécessité yi. pour ñu lijjantilee donc lijjanti nécessité yi. parce que ce qui est nécessaire est plus important xaalis amul si réew mi mais taxaw di weeje wante. mais ñu xaalis. qu'on se dise la vérité. Nous ne sommes pas contre eux, nous sommes avec eux. Pourquoi? Parce qu'ils nous dirigent. Notre avenir se repose sur leurs mains. Pour l'instant si ñoom lañu reposé wu ñoom ñoo ñu mën a génn ci situation yi ñu nekk. donc weeje wante joxuñu ñu lekk joxuñu ñu naan. te c'est ce qui a fait essuyer dès le départ le régime de Macky Sall. donc tu l'as dit tout à tes propos. topp nit ki toppanteeg moom ba fàtte li nga xamante ne ni moom mooy nécessité yi. mun na laa dugal ci tuuxi duna. donc pour ñu éviter loolu noonu li ma la wax moom mooy dellusiwaat. xam nga ne kee kuddu bi mu jënd awa kuddu bi mu jënd 1 milliard la ko jëndee. saisir nga ko. nekkatul sa rôle yow yaa koy dénoncer wala yow yaa koy yóbbu ci yoon. jox ko procureur moom mu nga xamante ni moom moo chargé wu justice mu jël ko topp ko yow nga dem concentré aussi Aminata Barada. puis ko jàpp nga awa kuddu ba pare boo amaatee ci Aminata Barada ay preuve yu leer nañu nga jëlaat ko teg ko ci loxo procureur mu continuer nga jàpp Fatou Bool continuer sur cette lancée. bu ko defee boo defee loolu noonu
doo attardé wu si dara parce que il y a comme ni ma la il y a des problèmes administratifs plus urgents yoo xamante ne war nañu ko lijjanti. Il y a la rébellion des étudiants. mais c'est à noter ñu ngi rebelle rek. te mun na compte dugg foo xamante ni peut-être duñ ko mun a arrêter. le problème des bourses au niveau exactement au niveau de l'UCAD nañ bi nekk fee Ziguinchor aussi gis nga bañ dem ba tëj ba jusqu'à présent. voilà donc yooyu noonu ce sont des problèmes très urgents yooyu noonu la ñu war a jéem a lijjanti ce sont des obligations ce sont des questions qui demandent des réponses immédiates donc loolu noonu pour man moom moo gën a urgent li nga xamante ni moom lañ nekk di def toppante boobu mën na continuer mais essayons de travailler essayons de mettre d'orienter le Sénégal dans un angle calme dans un angle prospère bi nga xamante ni moom la ñuy woote te ñun loolu lañ leen yéene parce que une fois que le Sénégal réussit une fois que le gouvernement réussit c'est le Sénégal qui va réussir voilà ñu gis ne ñoom